assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dégg ngeen xutba bi sëñ Mouhamadou Fadil leeral na ko kon li ci amoon solo wax na ko li ci des moom kàddu yi cant rekk la. noo ngi sant suñu boroom mi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp yi tey ak ëllëg di sant mbokk yi bi nga xamal ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax ndax semb yi ñu semb dafa si yéene def ci kem kàttan ba mu mel na mu gëne taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi maa ngi leen ameel cant gu réeréeré ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko dafa mel ne dañ ma gàttalu dañ ma gàttandoog seen positif ak seen yéene ak seen ñépp nag mbokki taalibe yi ñépp mel na ne ëpp ma leen ci yéene muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñoom ñépp maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax daal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax liggéey bi dëgg la xëy na rëy na waaye sëriñ bi moom dara rëyu fi moom yaakaar na kon buñ ci jubloo taw fee xam dana lu gàttalu incha allah li ci des nag mooy ma lépp ak cant la rek noo ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ak cant rek moom moo leen fi nekkal di ñaan bu baax a baax suñu moom gën noo gàtt nag tawfeex sëñ bi suñu lépp yéwén tabarkeel jërë ngeen jëf ñu taal sëñ bi ñaan amiin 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 yaa rabbal aalamiin